salaamaaleykum mbokki askan wi encore une fois di leen nuyuwaat di leen wax ne ni ngeen ko bëggee noonu rek lañ koy defee ak yéen yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV nee nañ leen saa su ne rek li ngeen bëgg rek si loolu la ñuy dox tey nag ni ma koy faral di waxee ñu ñëw seet si koo xamante ni mën naa ne kenn dootu ko présenté ci wàllum hip hop mi ngi nii nekk suñu wet l'homme se nomme tout simplement Khoulia Nabi mu nekk nag rappeur boo xamante ni bi maanaam foo ko natt rek wees na fa ay kàddoom baax na instrumental yi muy def baax na nekk nag ci projet boo xamante ne bii macha allah duñ def lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoo ñu daal dugg ak moom ci waxtaan bi encore une fois Khoulia Nabi nuyu nañ la bu baax. oui Junior maa ngi lay fay Setsima maa ngi leen di fay di leen bëggee di leen nuyu waaw di leen delloo seen wàccuwaay di leen sant di leen gërëm di leen wan ne bon tey kontante bi ma am ci yéen pour recevoir leen waaye. Khoulia Nabi tey dañoo war a waxtaanee lu bari waxtaan bu yaatu. ndax ku ne xam na ne yaa ngi ci sa yoon te yoon bi ku ne xam ne dafa metti avant du tout ñuy dugg ci yoon bi ñuy dugg ci mettit bi bëggoon nañ nga wax ñu tey kan mooy Khoulia. waaw Khoulia Nabi benn Sénégalais la benn jeune Dakarois la benn xale la boo xam ne fi la juddoo ci dëkk bi mu ngi juddoo Médina màggee Golf Sud waaw nekk fi doon fi jàng waaw foofu yi def fi lépp. yàlla dogal football moo gënoon nekk li mu opté woon far yàlla dogal mu mujjee ci milieu hip hop bi waaye léegi fi mu toll nii nag bon comme moom nit ki yenn saa yi da ngay sabablu rek quoi di sabablu ne ci dara mooy lan doon nañ jàng di yëngu ci wàllu énergie mais hip hop bi suñu passion la quoi ba yàlla dogal si ñu am ci ay jéego yuñ ci teg bon comme mënuñoo dellu ginnaaw mënuñu ci am ay tànku ginnaaw bon ñu nekk ci boobu ba léegi. waaye Khoulia Nabi ci Khoulia Nabi la ñuy ñëw Khoulia Nabi mooy tur dëgg bi wala noowu rap. waaw Khoulia Nabi mooy noowu rappeur bi. pourquoi Khoulia Nabi. waaw Khoulia mooy man Souleymane laa tudd Souleymane Ndiaye ñii di ma wooyu Jules ñii naan Khoulio sum benn grand doon ma wooyu Khouliana moo grand moo gars yi war nañ ko xam moo ñang fii la dëkkoon golf musiciens yu bëri jaar nañ ci ay keppaaram quoi. Nabi bi Nabi Condé bu Peace and Peace lauréat RFI découverte prix RFI découverte 2009 moo def si man musique gars yi naan Khoulia Nabi ok. Khoulia Nabi bi foofu la jógee. ban année nga créé turu Khoulia Nabi. waaw Khoulia Nabi bi bon année bi mu jógee tuuti am tur commencé yéeg mooy année bi nga xam ne bon mooy bi Nabi Condé di jël prix RFI découverte bi si lu ñu bëri xam parce que bon. ànd naa ak moom bougé nañ xam nga dem jot naa ko fi jàppal ay shout sax quoi comprendre nga maanaam bon li ñu mën a expliquer mooy ay béykat waaw bu doon ci musique traditionnelle dañ naan kër wala aaw na ko. noonu la ñuy wax quoi. depuis boobu la tur bi milieu ñi nekk ci milieu professionnel de la musique bi xam tur bi muy Khoulia Nabi depuis boobu la commencé jóg mooy vers 2010 2011 quoi. ok am na solo ba tey Khoulia Nabi dañuy dugg ci li nga xamante ni moom moo di musique la ñuy wax bu ñu nee musique rap a ngi si salsa a ngi si lépp a ngi si ñu bëggoon xam exactement ci hip hop ngay yëngu wala ci rap ak lan mooy différence hip hop ak rap. waaw hip hop ak rap amul différence hip hop moo ëmb rap rap benn élément la ci biir hip hop comme ni yeneen particularité yi nekkee ay tag dance. yeneen ak yeneen lépp ci biir hip hop la nekk waaw mais comme li may wax gars yi rek dañ naan rappeur man la non je suis pas un rappeur je suis un artiste hip hop. man loolu nag laa bëgg nga définiral ñu ko rappeur bi ak artiste hip hop bi lan mooy seen différence. waaw rappeur bi mooy ki nga xam ni dafa féete ci wàllu rap bi kase moom il est quelqu'un de particulier moom rap rek lay def rap. mais artiste hip hop bi mooy ki nga xam ni day def rap day def slam mooy nu ma ko mën a waxee ci olof mooy taalif quoi day def dance maanaam day fecc wala muy tagee comprendre nga def dessin di culture urbaine yooyu wala yeneen ak yeneen xam nga ba ci rouleur sax ci hip hop la bokk rouleur yi ngay gis ci kooku c'est un truc boo xam ni c'est purement urbain. dafa am ay branche bëri ay particularité waaw yooyu nag particularité yi ci nekk yëpp ci hip hop c'est dû à ton vécu par rapport à la cité
noonu la demee. voilà ba tey Juliana bi ñu gis la yaa ngi sa carrière duggaguñ fa ba tey ci carrière rap bi bëggoon nañoo xam parce que actuellement nit ñi dañuy ñu si bëri te dañuy démarrer ci carrière hip hop démarrer ci carrière rap hardcore ñu jékki-jékki daal di wàcc carrément dugg ci mbalax bi est-ce que yow bés dina ñëw nga dugg carrément bàyyi carrément rap dugg ci mbalax bi. oui waaw man loolu damay wax gars yi ne loolu mën na ne pas bàyyi rap mais bés mën na ñëw ma def benn transition maanaam jóge ci hip hop dem ci beneen xeetu musique wala dem ci yeneen xeetu rythme loolu mën na ne. mu beneen yeetoo dégg nga sama question yeneen xeetu rythme yi yëpp am na ci mbalax mais dañoo bëgg xam exactement mbalax mi yow mbalax mi ndax yow un jour dina ñëw nga dund ko. non mbalax moom mënu ma ko def parce que man li may représenté di ko wax di ko ñaxtu di ko wax tamit muy sumay xalaat yu rafet di ko joxe quoi mu nekk ay affaires yoo xam ni bu ci gars yi gëstoo tuuti wala bu ko gars yi utiliser rek gis yoon mënu ma def mbalax waaw. mais gars yi ne woon nañ dañ yaakaar ne da nga dugg ci mbalax bi parce que dañ la gis nga yegg sur scène yow ak waa li nga teg fa lu nice ci bitu mbalax. waaw mais loolu bon du ma ne sax coïncidence la quoi mais waaye dafa nekk ci milieu mbalax man ma nekk ci milieu hip hop am lu ma fi defoon xam nga mu tase quoi am benn sound bu ma fi defoon xam nga mu def bruit muy bojo réplique mu tase affaire bi nice xam nga ay nit yu baax fexe nu ñu defee benn live quoi sur scène xam nga far yàlla def mu yéeg ci kaw scène am dugal ko benn 32 mesures bu saf-sap xam nga affaire bi nice quoi léegi nag ñu ne pourquoi pas ñaar ñi mënuñu def featuring ak yooyu quoi xam nga léegi foofu hip hop moo dajeeg mbalax rek te lépp benn la quoi parce que boo xoolee hip hop musique rap mu ngi juddu ci ay dérivé wu ay mbalax ay dérivé wu ay taasoog yooyu dafa tasewaat rek quoi dañu tase rek. ok nañ ñëw ci rabu tey bi ñu ko waxee gis nañ ne xale yi léegi xale yi ñàkk nañ teggin xale yi réew nañ ci rab xale yi xamatuñ nañuy waxee yow Xuliya loolu yow nañ. waaw booy bon man dama naan yenn saay dañoo xawut a fekkee tuuti rek ci lenn lu fi suñu grand yi def ñun suñu grand yi dañ fi jaar quoi am luñ fi def grand yi dafa am luñ fi def ay dégati dafa am lu fi def ay maxi crazy yenn grand yi am luñ fi def bàyyi ko fi clash amoon na wax amoon na ba ci génération ñoom Fata Fou Malade bi wàcc mais du woon manière bi bii booy moom ils sont devenus plus violents et plus atroces mais ci biir contenu li ñuy wax zéro li ñuy wax seeni waxi bopp rek la ñuy wax est-ce que tamit Xuliya yaakaaroon ne tamit loolu dina yéegal rap bi parce que fan yee passé gis nga ni mu demee woon rap dip di clash Ngaaka Blindé di clash te ay waxu réew la ñuy wax mais gis nañ ne moment boobu noonu rap bi xawoon na yëngu gënoon a yéeg tuuti est-ce que yaakaaroon tamit loolu day yéegal rap. non rap bi boobu gars yi dañ naan dafa yéegul bruit la am nii rek à l'interne rap bu yéeg mooy rap bi nga xam ne da nga koy jëlee fi musicien bi goo xam fi mu daan concerté yóbbu ko ci yeneen xeetu plateau par exemple ñu ne Ngaaka Blindé daan na def ay concert ay plateau yu nice fii ci terrain au marché jeudi bi wala stade Amadou Barry yóbbu na ko Amitié wala yóbbu na ko Zénith wala yóbbu na ko Bercy clash boobu moo am njariñ wala ñu ne Dip jëlee na ko Grand Théâtre yóbbu na ko CICES jëlee ko CICES yóbbu na ko beneen stade Arena wala yooyu mais loo xam ni seen clash boobu ñoom seen compte Facebook yeeg compte YouTube yi compte Instagram yi rek lay yem fans yi ñooy xeex seen biir alors que fans yi si boppam ils n'ont rien compris clash boobu man gisuma ne dafa positif clash boobu au contraire dafa négatif quoi waaw. ok léegi yow actuellement tey boo leen doon jox tey benn conseil pour si seen parole yéen conseil. waaw mooy ñoom dañuy def li ñuy wax hip hop muy Dip di Ngaaka di yeneen booy hip hop la ñuy def ñoom hip hop bi ñuy def société bi ñuy dund cité bi ñu nekk wala ñoom ci banlieue bi ñu nekk wala bu dee sax si bidonville lañ nekk dañ ci war a gis seen bopp ñoom ils ont des problèmes à dire ñoom bu dee Dip Grand Yoff am na ay problèmes yoo xam ne Dip war na ko fa mën a wax quoi autorités yi résoudre ko bu dee Ngaaka Guédiawaye am na ay problèmes yoo xam ni kenn autorités yi war nañ ci mën a dox wax ci mais pas ñoom ñaar rek ñu ne fii di def seen i waxi bopp quoi ñoom man ko ku mel ni man parce que man ñoom maa njëkk hip hop maa njëkk sound ku mel ni man ñoom li ñuy wax man du ma ko déglu parce que amuluma benn njariñ parce que seen i waxi bopp rek la ñuy wax seen i waxi bopp la ñuy wax affaire xëccoo à l'interne la ñuy wax non mais dañu war a éveiller conscience yi génnee problème yi nga xam ne gox yi ñu dëkk ñu ngi koy dund ñu génne ko teg ko ci kaw table bi seen wax gox yi sax gis ci seen bopp
andi ay solution par rapport ak gestion wu dëkk bi parce que ñoom yàlla may na leen benn aura bi bu ñu waxee tuuti ñu déglu leen bu ñu génnee ñu ne diwa ngi nii loolu laa gis quoi. voilà dañuy dugg ci sa carrière carrément xaw gis nañ ni depuis lors yaa ngi teg ay pas pour génne album bi mais heure bu waree génn rek nga am benn gàllankoor lan mooy sa problème. waaw gàllankoor bi dama naan suñu borom moo ko bëggee noonu rek quoi parce que tamit bon du musique rek laay def maa ngi yëngu si yeneen waaw lu mel ni domaine bi may yëngatu muy le domaine énergétique di liggéey nekk si biir dëkk bi yenn saa yi bon liggéey bi laay jàllale en priorité daf may xaw a téye album bi pour mu génn ci yu bëri enregistrement yi studio yi du gaaw comprendre nga yi li ma bëgg loxo yi may bëgg ñu laal album bi ñi nga xam ne damay bëgg ñu job ci biir album bi c'est des musiciens yoo xam ne ils tournent waaw du chaque jour lañ fi ne waaw récemment rek dal na ma maa ngi benn sound boo xam ne j'avais besoin d'un claviste il est là dans le milieu mbalax dafa loxo bi dafa garaaw benn grand bu ñuy wax Ibou Mbaye mais toogul dafa def ay tournée ak Viviane tournée dama moom laa ci sentiroon dama obligé toog di ko xaar ba mu ñëw xam nga ak yeneen loolu moo ko doon bloqué quoi et puis tamit marché bi boo génnee album da ngay jéem a systématique quoi pour mën ko jaay mu dox nga génn mais marché bi li ma doon gis sama kanam leeru ma woon trop mais am na yeneen stratégie yuñ teg ay yeneen xeetu liggéey yuñ teg ba nga xam ne tey jii album bi pare na dañ koy génnee xam nañ nañ lañ koy jaay ak fan lañ jëm ak album bi quoi loolu la. voilà est-ce que mën nañu xam album bi ñaata. waaw album bi dama jooboon presque def naa 32 morceaux pour l'album mais 8 titres laa bëgg génne rek ci album bi 8 titres. mais pourquoi nga choisir 8 titres. waaw dama gis ne 8 titres yi moom laa mën a teg mu nekk 8 titres phares nga xam ni ñi koy déglu du leen sonal du la saturé di nga mën a déglu 8 titres yëpp à l'aise ba autre chose tamit mooy 8 titres yi c'est di 8 titres yi loo xam ne day reflété wu nekkinu dëkk bi askan wi nu ñuy dundee ñun ak fan lañ jëm 8 titres yooyu lay wax quoi. waaw ba ci récemment morceau bi ci mujjee génn boo gisee ni mu mel da ngay xam ne si dëkk bi lay wax quoi. voilà ñu gis la nga nekk nit koo xamante ne bii say parole day am sens genre nekkoo rappeur boo xamante ne bii chaque jour da ngay wax jëmale sa bopp mais da ngay wax loo xamante ne day yee askan wi par rapport ak yeneen rappeurs yi lan mooy say feem ba nga jublu ci loolu. waaw loolu boo gisee particularité boobu mooy damay suivre information damay xool problème mu nit ñi damay dugg si biir dëkk bi. damay xam nit ñi lan la ñuy dund lan la ñuy jànkonteel damay suivre tamit sunu administration bi damay suivre autorités yi yan pas la ñuy jël yan initiative la ñuy jël xam nga nu ñuy gérer dëkk bi ak yooyu boo du ma ne après dara du la umpale mais da ngay xam dëkk bi nu muy demee ak dëkk bi fan la jëm léegi nag ci loolu nag laay jël cerner li ma bëgg a wax xam nga andi ci sama touche personnelle mooy alerte bi quoi après ma alerter rek moo tax son heure bu génnee day def bruit quoi. voilà ba tey dañuy dugg ci li nga xam ne moom moo di clip bu rafet bi clip bi nice na mais pourquoi nga choisir jël clip bi yóbbu ko ba France tourner ko foofu. waaw France bi moom le choix de la France c'est depuis l'année passée bon lañ ko jéem a def benn sound bu ma def ak Lefa mais sound bi bon comme Lefa après dañu amul woon bokkuñu woon ay emploi du temps mu ñëw fii. xam nga am lu mu doon job ak Dip léegi su ma ko mook Dip ñu génnee morceau bi clip bi sax génn na mooy seen sound boobu ñu tourné ay Lac Rose ak yooyu noonu léegi ma xam ne sound bi su ma ko génnee son morceau bi ma def ak sawaay du ma am dara quoi parce que ni mu demee la léegi nag ma ni xaaral sama dellu bu mujj bi nii bi ma demaatee ma dem terrain wu Pigalle waaw Pigalle basket club benn terrain la boo xam ne Nike moo ko moom musiciens américains yu bëri dañ fay ñëw di fa tourner ay vidéo ak ay boy musiciens français mais dañuy fay terrain bi ku ko romb wala ku mës a gis terrain bi taxaw nga xoolaat terrain bi waaw ndax ni mu mel ma ne xaaral ñii il faut que ma may leen dara quoi et puis tamit marqué sama voyage France wane ne boy bi indi nañu lii sax au minimum waaw ma def fa vidéo bi muy vidéo del baale xam nga c'est un son de 2 minutes 34 baatare ko taf-taf soxlawu ma woon ay people yu bëri booy cité bi yëpp dañ bëggoon participer ci vidéo ma ne non yéen da ngeen xaw a xam nga et puis booy yi dañu bëri bruit xawoon choc et puis comme le morceau était un peu choc ma wàññi loolu aspect boobu ma dindi ko tuuti quoi pour ñu mën a déglu paroles yi
bi ma wàññee groupe de boy jël 4-5 boy xam nga ñu nekk ci ginnaaw xam nga assuré yenn kii mu dóor clip bi ma ko dóoree nag mu jàll quoi et puis dafa am lu ma si doon séntu tamit mooy dama bëgguma woon mu nekk clip yu xumb yooyu comme yu gars yi di def benn ñaareel son bi maay premier rappeur boo xam ne maay jël initiative def ay son 2 minutes 30 2 minutes 34 yoo xam ne dama koy ñëw rek baatare ko tak mu jàll quoi. ba tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom moo di clip bi ba tey yan mooy te kan moo la jàppale xu parce que tamit métti na nga jóge fii dem France xam nga war a dagg billet war a dem foofu ak yeneen li ngay lijjanteeg yooyu dañoo jàpp si clip wala sa moyen. waaw clip bi bon suma moyen bopp moo si ëpp mais tamit am na ñoo xam ne dañ si jàpp quoi parce que clip foofu noonu fi ñu ko tourné du noonu rek ngay ñëwee sax tourné il te faut des trucs de paperasse autorisation fii affaire yooyu noonu terrain bi dama war a fay. xam nga am na ñoo xam ne ñoo si jàpp ba li ma waroon fay ñu oyofal ma ko yombalal ma ko du ma ni trop sax mais xam nga mu xaw a nekk loo xam ne attan naa ko gérer si comme booy Séni Talla benn booy la boo xam ne dafa yor benn organisme foofu c'est un franco-sénégalais ses parents sont soninké quoi ay jumeaux lañ Séni Talla Lassana Talla Séni surtout moo si jàpp quoi maa ngi koy sant di ko gërëm da ci jàpp carrément ñu jox ma terrain bi xam nga mu tourné fa quoi terrain bi 2 jours lañ ma ko jox mais en 24 heures laa tourné yombul quoi sinon bon ay SACEM tamit am na ñu si jàpp dem naa SACEM def samay déclaration fay tourné déjà album bi ni muy génnee fii lay génnee foofu loolu quoi. voilà ba tey dañuy ñëw ci actualité balaa ñoo tëj muy affaire coronavirus bi gis nañ ñëpp booy nañ coronavirus rappeurs yeeg mbalaxmaan yeeg ñëpp wax nañ mais yow gis nañ ne dafoo saawoon ci coronavirus bi la moo waral. waaw coronavirus bi man ni ma ko gisee nii ak ni ma accueillir coronavirus bi bon maa ngi woon ci kaaw bi maa ngi woon France gis naa pépin yu fa def. dundee foofu. waaw coronavirus bi da ngay jékki-jékki sëgg sa téléphone di vérifier xool information gis muy def di ravager di def ay affaire foofu di rey ay mag di rey ay paa benn jour yàlla dogal ma génn doon dem Créteil di retourner dajeek benn daam boo xam ne coronavirus bi moo ko daaneel waaw muy subir ay affaires yu métti sama kanam xam nga sama dernier jour yi foofu mu gis ne corona bi am na tamit ñu mu sonal quoi gis ay mag yu muy daaneel ak yooyu xam nga wut ay pexe gaaw daw ñëw affaire boobu affecté ma quoi loolu daf ma touché carrément ma ne lii du feebar bu ñuy sànwoon quoi kii baax na rek nga taxaw wax si quoi xam nga éveiller conscience yi na moytu leen feebar la day reye day wàlle fexe leen di set te ku nekk na toog fa nga ne comprendre nga virus la boo xam ni dafa grave et puis am benn aspect boo xam ni dafa ne si virus mooy day muté wu di tourner di dem quoi xam nga loolu la mën dax ma ne non lii du lu ñuy sound quoi lii li ñu ci war a gën a mën a wax sax moo ëpp lu ñu war a mën a musique moo tax sentiruma sound jot naa nag ay invitation avec pas mal d'artistes yoo xam bëgg nañ bëggoon nañ ma def ak ñoom featuring ñii bëggoon nañ ma bokk ci yi nga xam ni xam nga dañ ci way quoi mais non coronavirus man du maladie bu ma sentir pour way quoi non way di digal ñëpp nag ñu gën a set ku ci nekk fa nga nekk nga jëm fa toog xam nga malgré toog moom day ànd ak toogaale waaw li may wax sama gars yi ñuy ree noonu confinement day ànd ak confiture waaw boo ma bëggee confiner noonu rek te joxuma confiture bu ma lekk day metti waaw di ñaan yàlla nag autorités yi ne fii bon gis nañ feebar bi nu mu demee jël nañ ci ay mesures d'urgence yoo xam ni bon réglé wul feebar bi léegi nag ñu jéem a xool xam nga yeneen mesures yu ñu mën a jël nit ñi delluwaat seen activités yi tout le temps se protégeant quoi loolu laa gis quoi. mais yow mais xu yow gis nañ ne bi coronavirus bi di ravager yaa ngi woon Europe yow nag nga def. waaw ay lijjanti rek oui junior ay pexe rek quoi ay pexe rek jaaree ay Algérie yooyu noonu jël vol wàccaat fii quoi xam nga rek parce que xamoon naa ne dinañ tëj frontières yi waaw sentiroon naa ko quoi moo fexe xam nga am na suma gars yi fa des suma gaañ bi maa ngi koy remercier de passage Amadou Ndiaye Amou c'est un gars un technicien de la 2STV jàpp na si clip bi trop boo gisee mu nice nii presque moom la quoi gaañ boobu mu ngi fa taka mu ngi fa dafa des mu ngi fa quoi te ñaan yàlla affaire yi jeex mu ñibbi si quoi moom ak bépp sénégalais boo xam ne xam nga feebar bi moo la téye bitim réew. lan mooy sa dernier kàddu. waaw sama dernier kàddu mooy population Golfe Sud
laa bëgg a yegge message bi mooy seen doom jóg na pour représenter drapeau Golf Sud ci milieu urbain bi ci milieu hip hop bi ak lépp li nga xam ne soxal na askan wi ci réew mi comprendre nga fi mu toll nii dama jug comme ni yenn gars yi di représenter seen koñ boo demee Grand Yoff di Ngaaga ni muy représenter banlieue bi nga dem Médina Boy El Jazz xam nga ak keneen dama jug pour récupérer flambeau bi quoi delloo si ko Golf Sud si beneen manière aw ma nag aw ma ci tiitaange aw ma ci xel ñaar quoi lenn rek laa ci sàkku di ko ñaan rek mooy lépp luñ mën ñoom si seen wàll ci représentativité mën mu ko jàppale mooy maanaam ay artistes fii amul lu dul bu defaree lu nice ñu jàllaleel ko waaw bu dee son la bu nice gars yi jàllale ko bu dee vidéo ñu jàllale ko bu wootee ñu wuyu si ko quoi xam nga di leen sant ñoom it di leen gërëm aussi tamit di sant yenn gars yi nga xam ne ñu ngi fi nii samay nijaay lañ samay mag samay papa di jàpp si suma carrière quoi ku mel ni grand Demba Kane borom DK bureautique xam nga ay grand Waly Faye grand boobu moom bi may njëkk a dem ci kaw pour enregistrer da si def ay loxoom quoi oui da si def loxoom ak yeneen grand yoo xam ni bon ñu ngi si dëkk bi xam nga di gërëm nag suma benn grand moo xam ni moom dafa yàgg ànd ak man bu dara dul woon dara di sonn dugg ak man fu ne benn grand bu ñuy wax Waddu Sufi waaw ak sœuram Khady Ndiaye depuis Orlando Florida frère am Dabaax gërëm suma yaay xam nga waaw yenn saa yi mu dégg ay affaire xam nga ci musique bi sa doom nii mais dara da koy gérer mu nice xam nga et puis jàppale na ma quoi waaw malgré bon je suis issu d'une famille boo xam ni ils sont un peu pieux famille bi dañu pieux trop comprendre nga xam nga di am fu ñu teg diine quoi ku mel ni man génn di ci rap du yomb quoi mais après lañ comprendre ne booy bi li muy def yëpp c'est pour positivité la askan wi la quoi di sant sama gars yi di gërëm ñëpp di gërëm champion bi fi nekk Balla Gaye 2 xam nga da siy jàpp waaw dañuy toog di waxtaan booy mafia BG 2 bi ñoom Zakaria gars yëpp di gërëm sama waa gaale yëpp di gërëm tamit surtout suma soxna quoi waaw musique bi dafa metti tentation yu bëri mais da siy jàpp Sofia bi ngi noonu Xuliyaana bi la woon moom lañ fi amoon tey comme invité mu nekk nag koo xamante ni ku dëggu la koo xamante ne mën naa ne dafa rampe ci wàllum hip hop gis ngeen ko noonu nag ñu koy nag ñaanal nag naan kaan carrière bi nekk carrière boo xamante ne carrière bu positif la encore une fois di leen jox dig daje beneen yoon fii rek lay xewee ci Setsima TV ak kan Junior Gueye fii rek lay xewee peace and love